asalaamaaleykum mbokk si di internet di Soldat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi fi ci kër Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Abdou Lahad macha allah gis ngeen mbooloo mi ñu bëgg a dugg ci biir wan leen mbooloo mi ak màggal gi naka lay doxee. ak nañ fii ci waañ bi den ak suñu jëwriñ si Cheikhouna Touré ñu laaj ko naka la waañ bi doxee jëwriñ ñu ngi ziar. bisimilah barke borom Touba auzu billahi mina seytaani rajiim bisimilah maanaam barke borom Touba. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi santaat Serigne Abdou Lahad bu baax sant Serigne Cheikhouna suñu jàmbaar ji moom mel ni soxna May ñu ngi lay ziar bu baax di ziar mbooleem naataango yi nga àndal di leen jox seen wàccuwaay bu baax mu mel ni tey ñoo ngi ci waañu kër Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad di ci taxawaay bisu Serigne Abdou Lahad bi nga xamante ni ndigal lañ ci am di ko taxawee waaye soxna May tey fi nga ñu fekk yaa ngi ñu fekk ci jamono ji nga xamante ne ñoo ngi dënale añi macha allah mu mel ni tey kër gi maanaam bis yi daan amal yëpp tey bisu tey bi mel na ni faw xana bis yëpp ci anam yëpp nag ci lépp kon maanaam ni ñu ko mën a waxee daal mooy bis bi tey liñ ci doon séentu lépp am nañ ci lu kawe suñu jot xanaa kay dañuy wëlti ko di ñaanal suñu jàmbaar ci biir sëñ Cheikhouna ibnu sëñ Abdou Lahad suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko te dolli ko fanu gudd lool ci barke sëñ Abdou Lahad waaye soxna May tey ji maanaam danoo kontaan lool ci bis bi ndax bis bi tey ji ay tawfeex yu bëree bëri da cee daje waaye nag ñun moom alhamdulilah am nañ tawfeex baax a baax mi mbooleem comité organisation bi nga xamante ne tey ñoo taxawee waañu ndax liggéey bi tey macha allah lépp a ngi dox amul fenn fu mu taxawee lépp a ngi dox te boo xoolee maanaam man li ma ci gën a sant yàlla suñu bopp subhanahu wa taala man mi nga xam ne tey maa jiite waañu amuma ci lenn loo xam ne benn faay boo xamante ni maa ngi koy remarqué ba di ko ci wax amu ci loolu moom sant naa Sëriñ Tuubaa bu baax li ciy doolee ko daal mooy gën a encouragé waat ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel ñu nekk ci waañ yi si suñu njiit nag sëñ Abibou Seck ndax tey ji li nga xamante ne tey moom laa yor di ko doxal sëñ Abibou Seck mooy njiit la waaye jël ma bëgg maa liggéeyloo tax mu jiital ma fii nga xam ne ci waañ yi ma di ci dox amaana du sama xam du sama man ndax ñi ma gën a xam gën maa man rek ñoo nekk ci waañu kër sëñ Cheikhouna gi kon loola maanaam sant yàlla baax a baax ndax képp koo xamante ni yaatal na la ci toolu borom Tuubaa bii jox la matuwaay kooku moo la liggéeyloo maanaam soldaar yi daal maanaam sant nañ leen sant bépp membre Maarif ndax seen taxawaay am na solo lool tey moom soxna May maanaam danoo santaat Sëñ Tuubaa bu baax waaye doolee xamaat ni Sëñ Abdou Lahad du kenn doolee xamaat nag suñu jàmbaar ji li mu seddu Sëñ Abdou Lahad maanaam macha allah duñ kenn seddu ko ci waaye kenn ëpp ko lu mu seddu ci Sëñ Abdou Lahad loolu nag feeñ na ci waañu bu baax a baax ndax lépp a ngi dox te kenn xamul ko koy doxal loolu nag maanaam sant nañ Sëñ Tuubaa ndax ay ndaway ànd te doo ci gis ku werante doo ci gis ku xuloo doo ci gis ku xeex doo ci gis maanaam ñaar ñu jàppante ci lenn kon nag loolu sant nañ Sëñ Tuubaa waaye sant nañ Sëñ Cheikhouna bu baax a baax a baax di ko dolli nag di ko ñaanal lépp loo xamante ni am nañ ko aw yiw ci waañ wi lépp loo xamante ni ku ñaqal nit ku baax dina ko am ci fay ñoo ngi koy wëltiku nag di ko ñaanale moom suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal moom suñu borom guddal ci aw fanam di ko ñaanal moom suñu borom dool ci ak wéram ba lépp lu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa yéen ko liggéey Sëñ Abdou Lahad yéen ko liggéey sëriñam bu baax ba Sëñ Souhaïbou suñu borom mottali lépp ci barke Sëñ Abdou Lahad. ku gis ne kër Sëñ Cheikhouna xam ne waañ bi métti na organisation bi loolu naka ngeen koy dundee. waaw soxna May waañu métti na lool organisation bi doy na waar lool ndax ku woote ku nekk rek ku ne lay wuyu si nit da lay wuyu si keneen da lay wuyu si borom xel da lay wuyu si borom xel mu des da lay wuyu si waaye ñun suñu borom dimbali nañu li ma la wax léegi ci baaxu sëriñ bi képp koo xamante ne wuyu si egsi na fii ci waañu kër Sëñ Cheikhouna bi suñu borom dimbali na dina xam ne fan la ñuy waxee ak yow ak ci ban tolluwaay nga toll ndax loolu maanaam ñun dañ koy jàng ñun dañoo def formation boobu képp koo xamante ne nee nga yulub suñu biir ñoo ngi xam nañ fi ñuy jaar ak yow ba am liñ bëgg ci yow te doo mer doo gis sa bopp ci lenn loolu formation la te Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba maîtriser nañ ko ci côté yëpp. macha allah liggéey bi rafet na ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje mbokk si internet Soldat TV. Cheikhouna Abdou Lahad yaa nu moom yaa man borom